ayca mi ngi noonu Alaaji ma bàyyi la ak Cheikh Bara mu nuyoo waale. jërëjëf ajaratu Betty Mbow ñëw nañ ak yow ci rubrique bu mag bi nga xamante ni bii moom la ñuy wax pajum cosaan ñi ci ànd ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. d'accord. ñu fas yéene waxtaan ci lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu actualité. waaye itam leneen li jëm ci wàllu pajum cosaan. Cheikh Bara borom def gis ñoo ngi lay nuyuwaat. waaw auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi man wala fala tahlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jazaan bi ma kaanu yamaluun maa ngi lay fay Alaaji Sa Ndiogou di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi ñoom Cheikh Son yi bokk soxna Biti ak sëñ Omar di nuyu waa Touba ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général de Mouride di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Sidil Makhtar Mbacké di nuyu soxna May bintu Cheikh Sidil Makhtar di nuyu Moulay Hassis Guèye ak maître Mame Adama Guèye di nuyu képp ku ñuy seetaan rek ci biir réew mi ak bitim réew. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah dañuy démarrer waxtaan wi ci li nga xam ni xew na démb ginnaaw bi nga xamante ni bii Yewwi Askan Wi waroon nañoo taxaw dal de amal ab marche ginnaaw gi préfet dagantal ko te ñu waxoon ne foo jaar ñu daa dee marche mu mel ni deltu ginnaaw am na ci waaye it am na loo xamante ni bii yow ci sa jëmmi bopp taxawoon nga fii wax ko fi daal di wax ne loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li gën nañu dem ci élection yi expliqué woon nga joxe say explication ci mbir moomu démb décision bi nga xam ni moom la Yewwi jël ñenn ñi di ko tuddee arrière ñeneen ñi di ko tuddee leneen loo mën a gis yow noo gisee dogal boobu nga xam ni moom lañ jël démb ba ne du ñu demati du ñu loolu waaye tamit nangu nañoo dem tamit ba tey ci liste bi nga xamante ni bii moom mooy suppléants yi ci élection yi nga xam ni moom lañ jëm noo jàngatee mbir moom. waaw démb gis nañ Yewwi Askan Wi. ñu jàpp benn conférence de presse ci 11h wax ne dañuy annuler seen marche. ñu indi nag ay laytaay yoo xam ne moom lañ teg ne moo tax ñu annuler marche bi. boo ko dégloo ci kàddu Aïda Mbodj indi na ay ñeenti mbir muy tolluwaayu économie bi ak tolluwaayu njàng mi ak xew-xewu dëkk bi ak ay kilifa yoo xam ne ñëw nañ ñaan leen. loolu lépp nekk ay obstacle yoo xam ne mënuñu ko woon a jéggi. ñu deltu gannaaw ci liñ jàppoon. waaye man su may wax dama naan rek marche bi su fekkente ne annulé nañ ko. damaa jàpp ne yàlla ak concert casserole bi ñu amoon la. concert casserole bi Yewwi Askan Wi digle woon. te am ci satisfaction totale. gis nañ ne réew mépp dañoo ànd ak ñoom ci génn manifesté wu. waaw loolu nag daf leen di ñemeloo urne yi. voilà daf leen di ñemeloo urne yi. wan na leen na tamit maanaam mbooloo mu toll nii bu ñu àndeek yow. maanaam waratoo am looy ragal. jàpp naa ne bu fekkonte ne defuñu benn conseil casserole. ba natt seen bopp fi ñu toll nit ñi. jàpp naa ne amul lu leen mën a ñaan bañ deltu gannaaw. donte nag contexte dëkk bi ñoom ci seen bopp xam nañ ne. doon na jafe trop pour ñu amal marche bi te du indi ab coup bu metti parce que boo xoolee jamono jii ñu toll rek agression bi day gën a bari. waaw ci dëkk bi. boo ko seetloo. kon boo ci organiser ab marche. waaw da ngay mayaale occasion agression boobu. te man am naa ay preuve yu leer ci ne bari na ay responsable APR yoo xam ne démb dañ doon recruter ay nervi di leen fay dajale leen xaw ma nag lu ñu namoon ci ñoom. xaw ma dañoo bëggoon bu coow li jógee ñu jóg ñu def corps à corps xeex. waaw wala dañoo bëggoon ñoom itam dugg ci biir askan wi yàq daal ne waa Yewwi ko yàq. xaw ma mais en tout cas def nañ lu nga xamante ne loolu moom am naa ci ay preuve ci ay zone yu bokkul. voilà ñoo xam ne xam naa leen xam naa ñi doon recruter xam naa 10 000 francs yi ñu leen jox fi ñu leen dalaloon di xaar 15 heures jot bu ñu taalee ñu génn. xaw ma nag lan moo nekkoon ci derrière loolu. loolu lépp nag bu dajaloo rek. maanaam dafay delluwaat ci ñu xoolaat. léegi nag mais en tout cas man d'accord naa waa Yewwi comme ni ma ko waxee woon. ñu dem ak liste suppléant bi. waaw parce que gis nga élection yi ñu jëm Macky Sall pour mu gagné ko. dina jafe. torop te li koy jafeloo dafa bari. benn bu njëkk bi. waaw mooy waa Benno Bokk Yaakaar gi nga xamante ne ñoom la ñu war a jàkkaar lool. actuellement nii taxawuñ dara boo xoolee. maanaam problème mu dajaloo def conférence de presse bu baax. waaw amul dana am ñu dul nuyoonte
dina am militant yu xeex. waaw dina am ñu bëgg a wax ñu xañ leen ko après ñooñu buude duñ dikkati. maanaam mënuñu def benn conférence de presse rek boo xam ne jaar naw yoon. waaw loolu mënuñu ko. te maa ngi for ci weewu béy ne. waaw jamono jii maanaam tête de liste bi muy Mimi Touré ak Macky Sall neexoo wuñu waaw loolu for naa ci weewu béy te gisaguma lu ko dindi. boo seetloo Mimi Touré bi muy def émission ba mu doon def ITV. waaw Mimi dem na ba fàtte datu élection yi nee na élection yi 31 décembre la. journaliste bi indiwaat ko ne ko déedéet mu ne ko 31 décembre la mu ne ko déedéet mu ne waaw bi ñu ñëwee ci candidat yi Mimi nee na 14 candidat la. waa ji waaw ñu ne ko du 14 mu ne kon 12 la. journaliste bi mujj na ko non 8 la mu ne effectivement 8 la nga xam ne Mimi sax dafa xamatul fa mu ne nekkatul enjeu. waaw boo xoolee ñoom ci seen bopp amatuñ benn réaction bu ñuy def. kon donc loolu dafay wane ne. liiwul te gis nga ay élection loolu la ci waay mën a wax. waaw bépp parti bu mën a doon. bu jëlee ay pouvoir. dem ak moom maanaam mënut a def fukki élection. ci pouvoir am te daan wut. loolu dafay am soo xoolee Ablaye Wade. waaw boo jëlee premier tour 2000. waaw ba deuxième touru 2012. waaw day nekk 10 élections. 10 élections soo xoolee 9e élection mag Ablaye Wade. moo nekkoon élection locale yi Khalifa Sall ak ñoom Macky Sall kenn ku ne gagné ko fenn ay Bamba Dièye perte Ndar. waaw maanaam 9e élection ab élection locale la woon daanaka da ko xawoon a perte wii lu mag yëpp la pertoon. bi ñu demee ci 10e élection dafa daanu. waaw Macky Sall élection locale yi ñu génn mooy 9e élection. mooy 9e. waaw boo xoolee même li daloon Ablaye Wade moo ko dal. mooy perte ville yu mag yëpp. waaw bii ñu jëm mooy 10e élection. li ma gën a jàpp mooy def ciy daanu. day daanu voilà parce que 10e élection la xam nga élection. waaw man ni ma koy misaale mooy day mel ne. gis nga nag wu duuf. bu taxaw loolu mooy pouvoir. mooy pouvoir opposant day taxaw yor benn xeej. mooy nag wi opposant ba yor xeej bi. waaw nag wi di ko romb. kon mooy espagnol ba ak nag. waaw non heure boo ko rombee rek. waaw mu tiire benn xeej. xam nga nag wi da koy mën a résister. waaw su la rombaatee nga tiire. su la rombaatee nga tiire loolu mooy dem ba nag wi. maanaam balaa 10 coups yee dal rek. maanaam day rëpp. loolu mooy li espagnol yi di def ngay wax. loolu mooy dal. loolu mooy dal. maanaam élection ak mooy dal opposant ak pouvoir gis nga pouvoir bu bees. pouvoir ay nag bi pouvoir bu bees. amul lu ko të. lu mu mën a def da koy jik. waaw lu opposition yi mën a wax mën a coow mënuñu ci dara. parce que nag bu dëgër la. waaw nag bu mais coow yooyu ngay gis nag day mel ne xeej buy dal rek. le fait que muy dal di dalaat balaa àgg 10 coups rek. day rëpp soo xoolee élection yii ñu jëm. Macky Sall taxawul loolu moom noonu la demee. man jàpp naa ne donte àdduna bi yëpp ba ci Ibrahima Fall sax tey dégg naa mu dal ci kaw Macky Sall amul benn nit bu conscient wala kuñ mën a natt dëgg ci yow. waaw nga d'accord ne lii ñu jëm moom ay élection la. waaw déedéet loolu moom moo am. ba ci Antoine. ma nga Touba di jënd ay booyi Pastef. waaw di leen jox 10 millions di joxe oto. waaw di jéem a tas parti ba te boo xoolee moom mi ngi tas parti APR bi nekk foofu parce que waa APR ci boppam waaw ñoom ñëpp bàyyi nañ parce que ñii musuñu ñu jox 10 millions waaw tey ñu jël booyee Pastef di leen jox 10 millions waaw mais dafa bokk ci discours yi muy mëne mooy élection yi tëggi nañ ko noo xam ne bu ngeen góorgóorloo gañe kon xam nañ ne tëgguñu ko ci démocratie waaw voilà loolu lay wax fu mu dem day wax élection yi daal tëggi nañ ko noo xam ne suñ góorgóorloo danañ ko gañe kon ni ñu ko tëggi ñoom ci leen yaakaar mais yaakaaruñ ci seen parti loolu nag ñoom Ousmane Sonko ñoo ko war a xam li ci des loxo sénégalais yi la nekk. mooy insistance dong. moo taxoon Macky Sall falu parce que Macky Sall bu fekkente ne Ablaye Wade dafa yàq Sénégal moom Macky Sall ko àndoon. waaw ànd nañ juróom-ñeenti at mu jiite yëf yi. insistance lañ ko tegoon ci benn jamono ñu jóg sotle ko. waaw ba mu toog fi. tey nag insistance bii muy teg. waaye bi Yewwi Askan Wi. amul ku ko mas a teg benn parti. benn parti wala benn opposant mosuñu leen ko teg. déedéet kon nag bu fekkente ne sénégalais yi ci ñoom la des. nañ wan Macky Sall ne ko ñun bëgguñu nit kuy néewal doole ay opposant bi ci des mooy. kilifa yooyu ma gis ñu ne dañoo ñëw pour dox tànki jàmm ci diggante Yewwi Askan Wi ak kii. waaw ñooñu nag dama leen di sant ne leen. waaw kilifa. buñ koy wax. ku nekk ci digg bi la amoo foo jeng te doo nekk mercenaire. doo nekk ab mercenaire. waaw parce que. Macky Sall bi muy invalider ay liste. waaw Bougane Gueye mii bi ñuy tëjub teleem di tëj Walfadjri. waaw ay kilifa yooyu ñu ngi fi woon waxuñu ko déet. waaw ñu jógee fa mu tëji kontam. waxuñu ko déet. ñu jógee fa mu tëjaatub teleem. waxuñu ko déet ñu jógee fa mu ñëw kër Bougane fekkaat fa Ahmed Aïdara ne ko doo fi waxe waaw waxuma ko néewuñu ko dara. ñu jógee fa Ousmane Sonko mii bari ki démb. gis ngeen ko. waaw listam nañ ko tàmbalee ci liste bi rek. waaw ña ko neex ñu dindi.
ñu ñëwaat ci kii ay Serigne Mbuub waaw bokk ci élection yi ñu football ñu dem waaw dégg nga di def lu ko neex ci réew mi dem ba mu yàgg mu ñëw naan ay ñii ñooy suppléant ñii ñooy nangam seen liste bi léegi ñii ñoo ma neex ñooy bokk ñii du ma neex duñ bokk kenn waxut dara waaw suñ demee nag ba opposition bi jekku waaw nga xam ne Mbamba Fall ak Yankhoba Diattara ñoom ñëpp yuuxu nañ saaga nañ gëdd nañ gis nañ ne kenn faalewu leen ba ñoom ñëpp toog amatuñ pexe waaw ci la ñooñu doog a jóg di dugg ci kër yi naan nañ wut jàmm jàmm nag boo koy wut bu jàmm bu juddoo ci tooñ waaw du jàmm déedéet jàmm ci dëgg doo nga la mën a juddoo doon jàmm doon jàmm de sa gis nga ñab-ñabal gii mooy Antoine toog fee ne moom mooy arbitre ba noppi bu jógee dugg ci terrain bi football ànd ak waa APR loolu mënta jur jàmm ci réew mi man damay wax ne réew mii ku xeexut ak Macky Sall tey di nga xeex ak moom suba ku xeexut combat tey reporté la ku xeexut tey xeexoo suba da nga doon jàmm gannaaw suba waaw ku xeexul tey loolu mooy xeexoo dëgg suba di nga parce que doon tamit ñoom waaw dem nañ ci Antoine ñu ne ko mayal waa opposition bi ñu marche Antoine ne déedéet parce que article yi ñoo ko bañ waaw Louga dimanche ji jàll Mbéri Sylla def na fa meeting bu rëy Mbéri Sylla waaw moom la Ousmane paqueté woon Mbéri Sylla def na fa meeting bu rëy ca Louga donc bu fekkente ne dañ ne loolu loi da koy tere waaw kon Mbéri Sylla yaakaar naa ci loi bi la déedéet war war na saa ko tere waaw Mansour Faye def na ab meeting ca Ndar waaw Mansour meeting Faye bu mag ca Ndar moom it ci fan yii ñuy aaya yeewi askan wi waaw def nañ ko ca Ndar meeting bu rëy publier ko ñëpp di ko gis Lat Diop waaw def na ko fii ci Géejawaay waaw kilifa yooyu ma lay wax ñoo ko gën a gis waroon nañoo wax Antoine ne ko fan nga jaar ba say nit bu ñu bëggee meeting di meeting waaw ñii bëgg a meeting ngeen di leen ko tere du yoon de loolu mooy dëgg mooy roolu kilifa man nag maa ngi leen di ñaan li ñu def nag baax na parce que dëkk cim réew gis muy nar a tàkk nga dox say tànk loolu baax na waaye nag bu ñu gisatee Macky Sall di jaay doole nit na am benn yoon maa ngi ñaan Babacar Ngom wala ñu mel ne moom benn yoon rek nañ taxaw ne Macky Sall déet li nga def jaaduwul waaw bañ fi nekkee ba léegi nit ñëpp a nga xam ne Macky Sall li muy def jaaduwul gisuma sëriñ gisuma imam gisuma homme d'affaires gisuma kenn ku ñemee taxaw osé na ko tey moom lii nga def nii du yoon ñi xam ne yàllaa tax ngay wax ñoom ñëpp ku ci gis Macky Sall lijjanti say bopp ngay jéem a def saa yi boo demee ci opposition bi nag naan ñëw leen ñu wut jàmm jàmm ci ñu yor dëgg ñu ca la jàmm mën a génne loolu mooy dëgg léegi nag dama bëgg ñoom seen kuréel googu bu mu yem ci waaw marche bu leen marche rek ñu ne duñ marche waaw déedéet nañ taxaw li fi indi problème bi ba nit ñi dee ñu dindi ko mooy ministre de l'intérieur di organiser ay élections fii ci Sénégal waaw loolu Babacar Ngom ak ñoom ñooñu groupe boobu ñëpp li ñu def rafet na mais bu ñu ko yemalee foofu bu subaa tàkk day amaat dëgg la il faut ñu jël élection yi delloo ko ci loxo nit ku neutre Gambie gii loolu la ñuy def Gambie Adama Barrow keroog bi mu watee ba noppi ñu ne ko looy wax dane damay ñaan man bu ma kenn sàcc rek nañ teg élection yi ci lu leer donc mooy mënta manipuler ki yor élection yi parce que ab commission bu neutre ñoo ko yor loolu lañ war a def Sénégal su ko defee ñu mën a organiser ci élection ci jàmm mu jeex ci jàmm mais tant que kii arbitre mi ngi far ci jàmmaar loolu lañ jëm d'accord voilà jërëjëf Cheikh Bara macha allah jàngat gi foofu am na solo dañuy ñëw nag ci ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu téewoon ñoom ñu ci mel ni Ahmed Aïdara ak ki nga xam ni mooy ñoom Déthié Fall ak ñoom Mame Diarra ñi nga xamante ni bi ca mars ba le passé moom ca lañ leen jàppoon noo gisee fi mu toll ni bi ñu génnee kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati nañ ko waaw xam nga yaakaar naa ne keroog newoon naa la ñoom Ahmed seen marché bi danañ ko seen atte bi dañ koy aj waaw waaye balaa 29 dinañ leen atte ti génne leen waaw yaakaar naa man nand naa bu baax agenda bi ñu yor agenda bi da nga koo yor copie bi non dama koy xam parce que ñoom gis nga Macky Sall daf ne woon nañ leen teg dara surtout Ahmed ak Déthié nañ leen teg dara nañ leen teg dara ñim ko santoon ñi ne procureur yi ni ñii daal kenn mënu leen def dara wax dëgg yàlla mu ne déedéet dañ leen def dara moom daal di wax ndigal ne benn procureur bu xale bu mu àttee bu mu àttee kenn benn ci politiciens yi jël leen mag ñi ñu àtte leen parce que xale yi ay procureur réseaux sociaux lañ mooy réseaux sociaux waaw ay procureur Sonko lañ la bëgg a wax waaw ñu jël loolu indi ko def ko muy lii nga xam ne ñu àtte leen waaw gis nga 1 mois de sursis yooyu ñu leen teg sax sursis waruñu leen ko woon a teg mais Macky Sall moo insisté ne kenn mënu leen a bàyyi ñu dem ci noonu loolu nag waaw maanaam dafa am lu may jàngal mooy ñëpp gis nañ Bougazelli waaw bi mu demee yor ay faux billets
waa brigade de recherche Colobane woo ko ne ko dañoo bëgg ay faux billets mu dawal otoom ba Yoff fekk leen fa ñu ñëw débarqué ci biir oto bi fekk kooki faux billets takkal ko ay monette mu avoué ne moom daa yor ay faux billets waaw ñu mënoote ko yóbbu ko section de recherche gii ba mu yeggee fanaanu fa ministre ba ca kaw moo téléphoné ne bàyyi leen jàmbur mu ñibbi xanaa xamoo leen ne député la waaw ñu bàyyi Bouga Sali mu dem ñibbi këram fanaanu fa waaw may laaj Bouga Sali te Bouga Sali dem na këram def fa semaine waaw dem fi Touba dem fi Kaolack woote fi conférence de presse waaw Macky Sall woo ko téléphone may ko 50 millions ne ko dimbali ma démissionné lii day yàq suñu affaire waaw 50 millions moom la ko jox te loolu Bouga Sali moo ko wax ay nit dafa wecceeku billet da ko non da ko jox da ko fay ne ko dimbali ñu rek parce que politiquement arrangé tooñu bàyyil Bouga Sali bàyyi dem léegi may laaj Bouga Sali nan la mën a defee nekk ci biirub oto ñu jàpp ko ba manoote ko loolu xanaa du franc grand délit dem ba déposé ko gendarmerie ndomb ak tànkam député man koo génneewaat ci gendarmerie bi dem ñibbi toog bañ dindi immunité parlementaire am muy doog a wuy ci nan la ko Bouga Sali fan la ban genre député la Bouga Sali nekk te Mame Diarra Fam nekku ko député spécial ban genre député la doom la Bouga Sali nekk te Cheikh Bara Mbacké Dolly nekku ko spécial ban genre député la Bouga Sali nekk te Déthié Fall nekku ko spécial kon donc loolu rek laa leen tegal ci taabal ji Bouga Sali nan la def bañ jàpp ko franc grand délit ba yeewu yóbbu police ñu ne ab député la moo tax na dem ñibbi bañ dindi mbalaanam waaw bu dee Déthié Fall nag moom da ngay jàpp yóbbu daanaka amul mbalaanu kiiri laay kon léegi Sénégal ab opposant moo fi am ak pouvoir mooy li ma doon wax rek yoon daa jeng gis nga waa APR nañ ma ko baal mais gis nga ñoom démb rek damaa dem fii ci Gosom mooy corniche bi Macky Sall di defar mooy sànce yu bees yi fa garab ma dem di ko xool ma dem ba sama kër rek am ñu may woo ne ma yow da ngaa demoon corniche ma ne waaw ñu yónnee ma ay vidéo yoo xam ne ñoom benn femme ma nga yor téléphone am ñu yónnee la vidéo ma vidéo naan ma waaw naan xool leen sëñ Bara Ndiaye mi nga xam ne Macky Sall rek lay saaga waaw ma nga ne bañ Macky Sall bay bëgg a dee ba noppi ñëw di xool sànce di xool corniche di xool ci sànce nga xam ne maanaam bi ma gisee vraiment man am naa lu ma kii rus mooy man jàpp naa ne loolu Sénégal meluñu woon noonu daal Sénégal meluñu woon noonu dem ba jàpp ne man maa ngi ragal benn bis nit yor ab otoom jaar ci péage bi ñu ne la wàccal péage bi ndax opposant nga maa ngi koy ragal parce que bu fekkee dem nañ ba bëgg a njort ne bu fekkee Macky Sall dafa am lu mu def ci corniche bi kon man waruma fa dem waaw waroo ko xool dañuy bañ yaakaar naa ne ci kanam tuuti dinaa dem Touba bëgg a dem ci hôpital ba ñu ne opposant nga doo fi dugg wala nga jaar ci kaw péage bi ñu ne la wàccal opposant nga mooy loolu mooy kilifa boo nekkee ak moom bul ko wutal ay noonu man jàpp naa ne Cheikh Bara day saaga Macky Sall Cheikh Bara bëggut Macky Sall kon wërta ñëw fii même bu doon dama koy saaga même bu fekkoon ne damaa taxaw ma ne damaa bañ Macky Sall jàpp naa ne territoire Sénégal bi fenn fu may war a dem parce que damaa am xalaat yi loolu amul te loolu nag maanaam dafa nekk loo xam ne lu jéggi dayo la te neexuma te tamit loolu lu dem ba dugg ci bopp Sénégal la gis nga Macky Sall ci boppam moo war a xam ne gis nga ay soppe yu intelligent maanaam noonu yu intelligent moo gën soppe yu dof parce que tey boo xoolee ñi ko wër gis nga maa ngi sant Maodo Malick Mbaye ma ko déggee ñu ne dem na kër Ousmane Sonko ñoom di négocier da ngay xam ne ñi Macky Sall àndal ñëpp daanaka menn mooma ciy nit su fekkente ne Macky Sall dafa mën a yor lu ëpp ak gàngooru nit ñi ne ñi gën ci réew mi te ëpp fi xam-xam la fal kenn ku nekk di ko wan ne ko maa dàq saaga maa gën a réew maa dàq wut problème kon jàpp naa ne Macky Sall dafa def dafa posé ci ñam tànn voilà parce que nag man ñi ma gis mooy ñëpp dañuy concurrence ay Abdou Karim Sall boo xoolee xëy ba ji ko yàlla jox ak ñi ko yàlla suturaale maanaam muy taxaw di saaga di cëpp-cëppi maanaam da ngay xam ne da ngay ridiculiser sa jëmm ak sa bopp te Macky jëru ko alal jëru ko Sonko jëru ko nit doo waye dil sa bopp te boo xoolee ay Bamba Fall ay Yankhoba Diattara ay mit lañu woon yoo xam ne ñëpp dafa am luñ xasoon ba tabax ci xolu sénégalais yi mais ci benn instant ñoom fi mu nekk nii guddi yi ñu toll kenn ku nekk maanaam benn ndam nga yor mooy maa ngi saaga Sonko maa ngi saaga waa opposition bi loolu amul njariñ dama leen di wax ne rek ngeen dellosi waat seen xel ak lu mën a xew Ablaye Wade ba muy politique ñu ëppoon ci ñi ko doon saaga mujj na leen nommé ci gouvernement Macky Sall mii ku ko daan saaga 2011 rek boo demee palais ba fekk ko fa kon loolu war naa am lu mu leen jàngal ci seen digganteeg Sonko war naa am lu mu leen jàngal ci seen digganteeg Macky Sall kenn ku nekk na mën ngaa am sa leader di wax waaye jàpp naa ne Macky Sall bi ñu koy fal ci réew mii ñett rek la fi fekk mooy ki ko bëgg woteel ko en tant que tànn ko ak ki ko bëggut
nga xam ne daa wate tànn ko ak ki nga xam ne daa faru tànn kenn waaw bi mu toogee ñett ñëpp la boole suñ demee nag ba bëgg nañ ñi ko bañ nañ dee ñi ko bëgg di dund loolu laneen lay tudd lu dul démocratie waaw te loolu nag maa ngi ñaan leaderu APR yi nañ tijji seen école de parti ñu jàngalaat seen militant yi éducation xamal leen lan mooy politique fan la tàmbalee fan la yem ak foo xam ne boo ko jéggee yaa ngi jégg ëttu politique boo fa yemee yaa ngi yem ci politique d'accord waaye am na loo xamante ne su xasee ba dugg ci bopp sénégalais yi ñu suuxat ko day dem ba mën naa indi ay guerre civile wala yeneen ak yeneen d'accord waaw macha allah Cheikh Bara heureusement bi ngay dem yoroo sémmiñ boo yoroon sémmiñ ñu ne da ngay dagg garab loolu mooy li nga xamante ni xool naa liggéey bi parce que dama doon dem man xam nga du ma jékki-jékki rek di dégg dara ci réew mi ma dem xool affaire bi mi ngi nekk 5 étapes la waaw Gosum dem Soumbédioune jaar Fann jaar université dem ba Wakaam gis naa ne partie 1 bi noppi na dem naa fa xoolal ko sama bopp gis nga garab yi dem naa ba ca maquette ba ma liir ko gis naa yëpp waaw maa ngi xool loolu rek laa fa doon wut te jàpp naa ne Macky Sall man sama président la comme ni mu nekkee président waa APR su defee lu baax man la ko defal su defee lu dul noona nag man damay am honnête ne ko déet loolu dong la voilà c'est que ñooñu kooku mënoon na ca dugal sax humour parce que bi mu la gisee dana ne Cheikh Bara fii lay dindee reenam yi fi mu doon reen yi la bëgg a déqati pour fajee ko waaye nag bu yeboon na ci tey Cheikh Bara léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ni bi xew na sénégalais yi nga xamante ni bi macha allah dañ doon dem bitim réew ginnaaw bi dëkk bi naqaree ñu jël gaal gi ba musiba am ci nga gis ni àddina bi ñëpp ñu ngi ciy wax gis nga keroog rek Ousmane Sonko mi ngi ci doon expliquer depuis démb di wax naan bu fekkoonte ni kii la defoon na ci tweet ak et cetera donc noo gisee li nga xamante ni bi mooy dëkk bi métti gi métti ba nga xam ne ndaw ñi ba nëga ni daal mënuñu fee toog ñu ngi continuer di risquer seen vie ci lu mel noonu ngir jéggi génn Afrique. waaw léegi nag loolu moom. su fekkoon ne Sénégal képp la ay doomam génn. waaw dem. dañ naan Sénégal am na problème. waaw mais tey defe naa ne foofa. mboolem nationalité booy wër ci Afrique. waaw boo demee fekk ko fa. kon da ngay xam ne doomi Afrique ci boppam. ñoo am problème ak seeni réew. loolu nag dafa am lu ñu ko mën a jàngati. mooy Afrique damay wax toujours ba naan est-ce que dëkkuwaayu doomu aadama la. dëkkuwaay nit la. fi lañ dëkk ñun. waaw nga daan loolu la non nit mën naa dëkk foo xam ne du dëkkuwaay. fi lañ dëkk di añ dama ne nit toujours mu dëkk foo xam ne du dëkkuwaay. dégg naa liir ba da doon juddu. ca jamonoy gaal ya dégg naa laa ko déggoon booy bi nee na yaay ji day matu booy bi liir bi génne bopp bi ne fii fana ñu ne ko fii de ci Afrique fenn ci Afrique la mu ne génn ma. waaw. mu ne génn ma. feneen laay génne ji. ay liir bi wax Australie rek. laay juddoo mi ngoog yow yaa xam lépp pire bi ne non man dem yóbbu leen ma Australie waaye gis nga Afrique gi boo xoolee guerre Ukraine waaw ak Russie tubaab yi boo xoolee ñi ngi def ay palaat ay réunion ay G7 def ay lépp di xool di def ay proposition nañ def nii doo gis benn proposition boo xam ne ci africain la génne ba ci suñ njiitum Union africain bi muy Macky Sall demoon na fa ñu doon photo de bale la doon wuti bele ñun nañ jox ñu ndékki rek la ñu wax bu ñu amee ndékki rek toog mais li doxal mbir yi di wëlbati àdduna bi ñun ñu ngi koy tëral te dugguñu ci toujours dama naan kon de lii lay wane ne bu àdduna bi bu fekkente ne ñuy trouvé nañ solution ba àdduna bi wëlbatiku nekk àdduna ju bees ñun duñ ci def dara parce que bañ koy tabax participer wuñ ci loolu lay wane boo xoolee nag li ma naqari mooy Maroc dañuy wax ne ñun ay xarit lañ ci ñun waaw Maroc dañ ne ay africain lañ Maroc dañ ne ay jullit lañ ba noppi di torturer di ñu torturer waaw te pourtant nag buñ jéggi woon grillage bi cëppeelu ci suufu Espagne xoola Maroc dañuy fetal di wéq di dóor duñ leen jox lekk di leen toroxal buñ cëppeelu woon ci suufu Espagne jox lekk jël médecin mu faj jox naan toppatoo lan moo nekk ci bopp africain yi ba ñuy fetal laal ak seen moroomi africain lan moo nekk ci bopp européen yi ba buñ gisee ab africain ak koo mën a doon ñu jël la toppatoo la est-ce que du li nekk ci suñ biir bopp yi moo ñu jox bekkoor ba suñ doom yi duñu daw est-ce que ñee jàmm ji nekk seen biir bopp yi mu leen jural jàmm ba ku leen ñëpp bëgg a dem ci ñoom parce que tey damay wax ne man Europe ba léegi fi ñu teg seeni garab sax nit ñun Afrique tegaguñ fa suñuy nit garab Allemagne dem naa fa ma dem di gëstu garab goo dem dañ koy defal immatriculation numéro garab gu taxaw Allemagne Berlin foofu am nga numéro immatriculation boo fa xoosee ak garab danañ la def loo xamante ne maanaam fii boo fi reyoon ñetti nit genn du la def loolu boo xoosee maanaam la garab di tekki Allemagne nit tekkee gu ko fii moo tax man dama am problème est-ce que fii ab dëkkuwaay la wala voilà
garab ya ñoo fa garab ya ëpp ci doole boppam garabu nit ñi Allemagne dama ne garab ca Allemagne moo gën nit fii ci Sénégal te am na lu ci leer mooy bërki démb bi ñuy mars fii waaw doonub Auchan ci Sénégal moo gën doon fi xale bu góor parce que lii wër Auchan waaw pour bañ ñu laal ko bu doon wër nit kenn du ko laal waaw dëgg la de mais fii lañ bàyyi nit ñi di leen fetal dem taxaw ci Auchan yi bañ ko leen laal kon nekk Sénégal daanaka nekk fi Auchan sax a gën moo gën nekk fi nit waaw waaw loolu day dem ba jural la loo xam ne gis nga Mali gi Maroc gi waaw mbaxana mii ma sol Maroc la jógee waaw daal di marakis yi Maroc jàllabi yi Maroc dégg nga banque CBAO bi nga gis Maroc ko moom te banque bu ko gën a rëy Sénégal gisuma ko fi waaw boo xoolee fruits yi Maroc sénégalais yi ñaata junniy sénégalais ñooy jóge fii dem wàcc Maroc jël hôtel lu yëg seeni oto waaw dem fees seeti Cheikh Ahmadi Tidiane yi ñaata sénégalais bari Maroc liñ leen di dundal war nañoo mën a weesoog sénégalais yi ab sénégalais dem fa ñu koy torturer wala benn doomu Afrique waaw dëgg la loolu mooy dëgg il faut mais nag da ngay xoolaat mel ne mérito nañ ko parce que George Floyd ba mu fi deewee ca États-Unis waaw gis naa ñoom Bouba Ndour ak waa TFM ak ñëpp naan ni def nii seen tànk bi naan dañuy def waaw Bouba Ndour te kooka benn américain la bu ab américain rey ay africain nag yu ay africain rey ngi nii doo dégg ku ne ci piip kon day mel ne ñun sax jàpp nañ ne ñun taxawaayu bëy lañ taxaw ci dëkk bi mooy buñ dee moom dee gi garawut waaw wat sànni baat xool nuñ ñi def mais ab américain bu deewee nga gis kenn ku nekk di coow Macky Sall wala président africain yii supp jala gis nga président africain yii ngay gis gisoo ci kenn ku ko ñaawlu te pourtant loo xamut mooy la Espagne gi ñu jëmoon ñoom dañoo génn mars waaw di jaaxaan di tëdd ci suuf si waaw di partager métit bi africain yi dund métit africain macha allah te gisoo Maroc gi ko def lijjanti wuñ ko Maroc seen yoon Sénégal gisoo ko fi kenn waxu wallaay ñëpp ne miix Macky Sall mi ngi fotow Macky Sall démb Kafountine gii booy bi ñu deewee ci gaal gi waxut dara bi mu gisee Sonko di jaale la gaaw profité gaaw defub tiwit xam ne da koo fàtte woon maanaam nit ñi dañuy dee sax mu koy fàtte da ko fàtte woon waaw parce que damaa gis Sonko def tiwit xam nga démb waaw boo xoolee ñun Sénégal gi dama naan nekk fi policier dara jëru ko policier waaw lu tax policier démb bi Sonko di wax waaw damaa nekk sama oto am fu ma taxaw ma seen policier yi déglu ba Sonko jeexal rek ñu ne Sonko noppi na marché bi jeex na dëgg daal di wàcc rek dem ndékki ji billaahi wal kitaab fii ci Tëngéej nga xam ne maanaam bu fekkonte ne Sonko dane mars rek seen xiif boobu ñu xiifoon oh là là moom la ñuy continuer ba guddi allahu akbar dañuy xiif dañuy te mënoo di sànni rek la seen yor nga boo demee ci tubaab yi tey jii dëkk ñi nekk ci dëkk tubaab yi xam nañ li ma la wax gis nga boo taxawoon ci benn tëli fii ci dëkk tubaab yi li la nit di romb yorob oto li la nit maanaam fukki welo dinañ la romb benn oto doog laa romb ñëpp welo lañ yor ma ne waa ñii niñ bëggee welo nag xanaa dañuy entraînement ñu ne non seen environnement bi la ñuy aar parce que oto yi nee nañ day yàq seen environnement xoolal Moussa Fall keroog lim ñu dóor ci lacrymogène ñaat lan lay def ci environnement Sénégal kenn mënu maanaam sëñ bi dem ca tubaab yi jënd seen posen bi waaw ñëw di dóor rek sëñ bi nit ñi fekk yaa ngi jox ay nit ay cancer te buñ jógee fii taxaw di sensibiliser naan tux baaxut ak lu ma xamul te gis nga yooyu yëpp rek dafay wane ne ñun maanaam dañoo départut bay dox départuñu bay loolu mooy dëgg d'accord waaw jërëjëf Cheikh Bara yow mi demoon foofa ca Allemagne wër garab ya ba xam matricule garab yëpp ni ñu kii Cheikh Bara yow ku ne yow garab yi nga doon wër boo fa daggoon garab nag Allemagne yi woo la maa garab ba dëkk moom waaw mais bés boo fa laaloon garab xam nga attaque naan lii xasum reer la xasum dimb ba nekko ci ba Allemagne yi fekk la fa ne la xasum kii nga fiy wut yow karam heureusement Cheikh Bara ñeenti minutes ñu desee madame kii wax nañu ko Kim Jong Un kon léegi ñu daal dee ñëw loo ñuy may nag tey ci wàllu bi nga xam ne moom la ñuy wax wàllum paj parce que ñeenti minutes ñett Kim Jong Un moo ñu waaw léegi daal di leen indil lu jëm ci affaire mauvaise haleine wala ki mi ngi am ay futt loolu lépp nag li koy jur daanaka lu ci ëpp estomac da koy def mooy ñi nga xam ne seen fii day tàng jër wala ngay lekk di ko géexaat nga mel ne day mel ne day am luy dox fii wala benn saxaar booy sentir muy nekk fii saxaar waaw loolu estomac la wala day metti léeg-léeg fii muy colander wala fii ci digg ginnaaw gi nii day mel ne dañ la fi jàmpaaka wala day metti wala ngay am point de côté lu bari waaw estomac tamit day metti bopp day rocc ay tuñ wala ngay am ay ba ci lëndëm bët sax da koy def léegi nag estomac buy lakk fii acide bi day dem ba day lakk day indi xet boo reetaanee wala nga wax ca kaw day am xet gu muy génne loolu dafa am garab yu koy faj bu fekkente ne nag ci biir bi la nga xam ne dafa am problème mu dissection nag ñaareel dina indi ay picc kanam da nga gis nga am ay picc loolu dina bokk na ci firnde yi nga gis tamit sa gémmiñ bari lu muy am ay tàng jër nga xam ne da ngay dem lu bari daal da ngay sofe li ñuy wax sofe loolu daf koy def wala ngay gis sa biir bi nag dàdd boo lekkee nga xam ne da ngay dégg muy ngelaw mais doo mën a dem sax toilette loolu tamit day indi loolu léegi bu fekkente ne nag
da nga ko bëgg a faj. bu dee maanaam ki nga xam ne dafa am sofe gi. waaw moom day wut nepp bu yeewoo ba borosu ba noppi mu sex ko. sex ko ba gémmiñam fees ci mu téye ko lu mat 5 minutes ba 7 minutes. doog koo yàbbi. galaxndiku di ko faral di def loolu day dindi carrément bu fekkee mauvaise haleine bi ci gémmiñ gi la da koy dindi. bu fekkee nag ci biir bi la booy lekk tamit mën nga jël xaaju kuddu yi ñu añee xaaju kuddu nepp rek. def ko ci li ngay njëkk a lekk. boole koog moom lekk ko nga xam ne day jiitu ji lekk gi soo lekkee daf koy dimbali mu rees ba nga xam ne du mën a ballonné loolu laa ciy joxe mais su fekkente ne nag da nga ko bëgg a faj carrément nag muy estomac bi kooku da ngay ñëw am nañ ay garab yoo xam ne dañ la koy jox day dindi mauvaise haleine day dindi affaire u seere wala ballottement wala ngay géex wala mbagg yi di metti wala yii di metti wala ngay am yaram buy tàng bopp bi di metti toujours wala mu lay tayyelloo ba nga xam ne mën ngaa nekk ci néeg yàgg jigéen 15 jours doo ko soxla doo yëg sa bopp daal te fekk tëlewoo defoo dara mais da ngay tayyel wala boo lekkee rek sonn dégg nga wala boo lekkoon tuuti sa biir bi ne nii yooyu yëpp rek garab yi da koy dindi wala muy delloo sa awra muy gàtt wala muy boo bëggee say tamit doo yëg lu bari loolu yëpp daf koy dindi loolu hémorroïde interne la ak estomac ak ndoxum siti ci diggante yooyu la am nañ ci ay garab yoo xamante ne dañ ko ciy faj su fekkee lu jëm ci wàllu ngóora tamit moom wax naa ko dañ la koy fajal ak diabète ak lu jëm ci affaire tension ak lu jëm ci affaire prostate ak lu jëm ci wàllu asma guddi yi tamit gis naa ne clients yi nga xam ne dañuy faju asma ñu ngi multiplier yoo xam naa nawet bii dugg la nii mais loolu tamit dañ koy faj ba mu wér pelek da ngay ñëw ñu toggal la ay garab am sunguf yu ñu la jox nga di ko jël day dindi asma bi ba mu set macha allah voilà léegi nag yii nii ku ko soxla boo ñëwee Touba ca Tali Guédé wetu ko sëñ Bass Abdou Khadir foofu am nañ fa cabinet sama rakk sëñ Abdou Khadir Ndiaye moo fa nekk ku ma bokkal ndey ak baay la mi ngi foofu su fekkente ne lu féet wér Dakar la boo ñëwee incha allah HLM 2 ginnaaw école Madji Sall di nga fa fekk bu fekkente ne da ngay ñëw da ngay bëgg ñëw Tëngéej kooku yaa ngi suba la ajjuma ji ñu ngi Tëngéej da ngay ñëw cité sëñ Mansour terminus 48 wala nga ñëw wetu kër Pape Coppet nga laaj kër sëñ Baara soo fa ñëwee toute la journée ñu ngi foofu moom comme xeeti feebar yëpp rek boo ñëwee dinañ la ko fajal bu dee lundi nag moom mbirum rab la mooy mbirum rab moom ñu bari xam nañ ko sax daanaka jërul détaillé dana la ci wàllu wërsëg nga xam ne boo doon xëy ca ministre de la Bergerie di toog di tiim xaalis ba sax da nga am jafe-jafe yoo dul faj loolu noonu lay demee wala nga gis kuy fayee ko ay millions te du xam fu muy taxaw loolu yëpp mbirum rab la wala ngay gis jigéen joo xam ne day bëgg góor ba mu ñëw di ko noppi sax nga koy dàq fii dàqoo ko ba mu dem doo am jàmm wala nga am jëkkër di xeex ak maanaam doo mën a nekk ak kenn yooyu yëpp affaire rab la am na nga xam ne rab da leen di xañ bayre kenn du leen mottalee aw waxtaan am na ñoo nga xam ne rab da leen di xañ place duñ nañ jàng ba raw Macky Sall waaye duñ am fu mu xëy loolu lépp day am loolu nag lu mu ci mën a doon rek ba ci kuy daanu rab ba ci kum téye nga xam ne mënoo wax wala muy jaxase la ba ngay nekk xel mu jaxasoo wala ngay lu mu mën a doone boo ñëwee incha allah dinañ la ko fajal ci benn fan lundi la da ngay téléphoné ñu kii ko ñu jox la rendez-vous ne la bis tel ngay ñëw nga ñëw incha allah ñu fajal la ko boo ñëwee nga sangatu ca kër ga ñu fajal la ko waaw incha allah voilà di wax ni Cheikh Bara Papa Ndiaye Coppet léegi moom moo war a joxe di tegtal naan booru kër Cheikh Bara parce que dafa mel ni yaa ko gën a siiw léegi ca côté boobu léegi waratoo wax booru kër Papa Ndiaye Coppet léegi moom moo war a tegtalaate naan boo ñëwee ba booru kër Cheikh Bara daal di xam ki donc loolu mooy li nga xam ne mooy ne di fàttali numéro téléphone bi di 77 610 81 81 77 610 81 81 nga jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis sa aajo faj ci kàttanu borom bi ngoon nag saa njóogu jaajëf waaw conseil casserole concert casserole waaw 20h waaw 20h incha allah taaja boon walay waaw kalang lang tël ah jaajëf macha allah ñuy jël casserole yi daa di yëngal jërëjëf macha allah ala waaw cordé laa bëgg a tàmbali ci kanam tuuti pare nga incha allah pare nañ merci beaucoup jërëjëf Alaaji Sanjoogu Mbay nga ak Cheikh Bara Ndiaye borom baax a baax ay ca ñu ngi leen di jaajëfal ñoom maam Cheikh ak ñëpp di leen ziyaar bu baax a baax ñu ànd ak partenaires yi dellu si